bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal ak ñaan suñu borom boole ñu jégal di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg loolu te ànd ak wér ñu fas yéene dikkaate ak yéen ci seen naafila bés bi guddik juróomeel gi ku ca julli ñeenti rakk bu ci ne nga tari ca fatiha benn yoon alam nasrah ñetti yoon qul huwallahu ahad ba mu jeex ñetti yoon guddik juróomeel gi ku ca julli ñeenti rakk bu ci ne nga tari ca fatiha benn yoon alam nasrah ba mu jeex ñetti yoon qul huwallahu ahad ba mu jeex ñetti yoon ku ko def mel na ni ko xaj junni yoon umra junni yoon des na ko musal ci ak ñàkk des na dolli wërsëgam te xarafu ci ne des na ci bind ñaari malaaka yu far ay ñaawteefam di bind ay yiwam di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu ci déwén te bu faatoo des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad te des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na ko musal ci miti ku dee te fawwu dana am ngërëmul yàlla te bu faatoo des na ko ubbi ci bàmmeelam bunti àjjana mu di ca xéewu ba keroog bis penc ba yal nañ yàlla nangul leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf